saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96. Cheikh Fallou Laye nihmatullahi rahmatullahi nihma Cheikh Fallou Laye nihmatullahi rahmatullahi nihma Cheikh Fallou Laye ibnu khadimu rasulullahi nihma Cheikh Fallou Laye yaay sadam sunu maam jaaratullahi nihma Cheikh Fallou Laye yaay sadam sunu maam habibullahi nihma Cheikh Fallou Laye yaay sadam sunu maam ahmadullahi nihma Cheikh Fallou Laye man tay ma wayla nihma Cheikh Fallou Laye rabbi amni baay Cheikh Fadimatulaye nihma Cheikh Fallou Laye rabbi amni baay Cheikh Madinatulaye nihma Cheikh Fallou Laye rabbi amni baay Cheikh Aliyulaye nihma Cheikh Fallou Laye man jalla min bara wal jilay nihma Cheikh Fallou Laye man jalla ziro Cheikh Abdoulaye nihma Cheikh Fallou Laye man jalla Abdoulaye ayatullahi nihma Cheikh Fallou Laye man jalla Abdou Samad Alilullahi nihma Cheikh Fallou Laye man Cheikh Fallou Habibullahi nihma Cheikh Fallou Laye man Cheikh Abdul Khadir Imamullahi nihma Cheikh Fallou Laye man Cheikh Salihu Miftahullahi nihma Cheikh Fallou Laye man Cheikh Murtada Rijalullahi nihma Cheikh Fallou Laye man soxna muslimatu mu'minatullahi nihma Cheikh Fallou Laye man soxna Aïchatu maymunatullahi nihma Cheikh Fallou Laye baay Cheikh Mustafa Fadilullahi baay Cheikh Ahmadu Aminullahi baay Cheikh Fadilullahi baay Cheikh Fadilullahi nihma Cheikh Fallou Laye baay Cheikh Aminullahi nihma Cheikh Fallou Laye baay Cheikh Mamour ak Badawiyullahi nihma Cheikh Fallou Laye baay Cheikh Xamban ak Rafaillahi nihma Cheikh Fallou Laye baay Cheikh Abdul Fattahullahi nihma Cheikh Fallou Laye baay Cheikh Abdul Karimullahi nihma Cheikh Fallou Laye baay Cheikh Umme Habibullahi nihma Cheikh Fallou Laye baay Cheikh Afeek Salihullahi nihma Cheikh Fallou Laye baay soxna Mam Fatek Maymunatullahi nihma Cheikh Fallou Laye baay soxna Mam Hawa ak Mam Bousso Laye
nihma Seex Fallu laay naw nanu baay mbeen awliyaa Allaay ala iyaalihi barakatullaay doomi dama demoon fil bahrillaay doomi dama julli woon fil bahrillaay nihma Seex Fallu laay yaa tuddee Lamp Faal man Seex laay nihma Seex Fallu laay yaa tuddee Lamp Faal man Seex laay yaa woote màggal Tuubaa laay yaa jubóog laay zikun bi laay loo ma sa wax am na bismillaay yaay soppeek laay ak Hizbu laay yaa feeñe Daaru Salaamu laay nihma Seex Fallu laay masjidu laay nitu laay Seex Fallu laay saahibul karaama karaamatullaay saahibul fadilatullaay saahibul wilaaya wilaayatullaay nihma Seex Fallu laay danu lay bégee ba jannatullaay ñi ngi lay bégee Ibaadulaay mi ngi lay sago Islaamulaay sag bu rëy nga fi diini laay ñi ngi lay damoo Muriidulaay ñépp la amel cant Seex Fallu laay nihma Seex Fallu laay jaajëfati Seex Fallu laay nihma Seex Fallu laay ku la fal bengir jamaa mina laay ku la fal bengir badal mina laay bindal nga Bamba ay yoon kitaabu laay laq nga ridwaanu laay laq nga sukran mina laay nihma Seex Fallu laay zika su rajab Seex Fallu laay nihma Seex Fallu laay Fallu laay
Fallu Cheikh Fallu laay wala jamii bika Cheikh Fallu laay nihma Cheikh Fallu Cheikh Fallu laay nihmatullahi rahmatullahi nihma Cheikh Fallu laay nihmatullahi rahmatullahi nihma Cheikh Fallu laay ibnu xaadimu rasulullahi nihma Cheikh Fallu laay yaay sadam sunu maam jaaratullahi nihma Cheikh Fallu laay yaay sadam sunu maam habibullahi nihma Cheikh Fallu laay yaay sadam sunu maam ahmadullahi nihma Cheikh Fallu laay man tay ma wayla li wajhillahi nihma Cheikh Fallu laay raki am di baay Cheikh Xadimatullahi nihma Cheikh Fallu laay raki am di baay Sëriñ Mbakke Madinatullahi nihma Cheikh Fallu laay raki am di baay daanak Cheikh Aliyullahi nihma Cheikh Fallu laay man Cheikh Lamin Baara waliyullahi nihma Cheikh Fallu laay man Cheikh Basiru Cheikh Abdullahi nihma Cheikh Fallu laay man Cheikh Abdullah ayatullahi nihma Cheikh Fallu laay man Cheikh Abdu Samadak Xalilullahi nihma Cheikh Fallu laay man Cheikh Suhaybu Taqiyullahi nihma Cheikh Fallu laay man Cheikh Abdul Qadir Imanullahi nihma Cheikh Fallu laay man Cheikh Salihu Miftahullahi nihma Cheikh Fallu laay man Cheikh Murtada Rijalullahi nihma Cheikh Fallu laay man soxna Muslimatu Muminatullahi nihma Cheikh Fallu laay man soxna Aysatu Maymunatullahi nihma Cheikh Fallu laay baay Cheikh Mustafa Fadilullahi baay Cheikh Ahmadul Aminullahi baay Cheikh Mahbub Haniyullahi baay Cheikh Basiru Fadilullahi nihma Cheikh Fallu laay baay Cheikh Murtada Mamunullahi nihma Cheikh Fallu laay baay Cheikh Mamor ak Badawiyullahi nihma Cheikh Fallu laay baay Cheikh Xamban ak Rafaayullahi nihma Cheikh Fallu laay baay Cheikh Abdul Fattahullahi nihma Cheikh Fallu laay baay Cheikh Abdul Karimullahi nihma Cheikh Fallu sant nañ ko nu ne xool ndax sant li koy lam da koy def ay cër da koy def julli gii ñuy def sëgg gi ak siggi gi amulul yàlla njariñ waaye acte bi rek sant gi itam dañ koy dugal ci ndigal la ko Seex Ahmadul Xadim joxoon ne ko 1913 da ngay dem Ndindi sanc fa bu sama jumaa ji àggee nga fay jógee di julli si dañ koy dugal ci dox googu di fa jógee di julli si loolu mooy sabab Ndindi amut jumaa amuti armeel ndax bu waxoon dee leen fa def jumaa di fa julli kon jumaa lañ fay defal ñu bëri ñu ngi koy laaj waaye moom Seexul Xadim la gëm ba ay waxam du ko yokk du ko wàññi kon dox gii ci lañ koy dugal dox gi itam dañ koy dugal ci dox gi nga xam ne sa mag ju baax ja waxoon na ko Cheikh Moustapha mu Cheikh Moudou Fadal
ne damaa bëgg mbooloom Serigne Fallilou ma nekk Ndakaaru ci bis bi ñëwatee ngeen dajaloo kër Serigne Fallou ga ca Ndakaaru fu ngeen romb ñu xam ne bisub Serigne Fallou bi ñëw na kon dox gii ci lañ koy dugal dox gi itam ñoo ngi koy dugal ci dox gi nga xam ne yow mii ak sa mag yu baax yi daa ngeen ko def muy 7 juin bis bi nga xam ne ci lañ am ndam lu rëy di muy jumaa ju mag ji Cheikh Mouhamadoul Fadal defal ko mu àgg ci ngeen ko daan def di wër Touba comme ni ñu koy dox di ko dox yow ak Cheikh Abdoul Fatah dox gii ci lañ koy dugal ngir di ko jéem a sant rek bëgguñu dara xamuñu dara mënuñu dara itam Cheikh Mouhamadoul Fadal rek lañ bëgg te xamuñu nu ñuy def ñu ne nañ doxe bu ñëwatee bis bu weeri feeñee ñu doxee ca péncam mi di ko sant ba keroog ñu agsi fii ñoo ngi ñaan nag lépp luñ ci mos a ñaan wala luñ ci fas rek Mbàkke gis nañ ko ñoo ngi ñaan yàlla yàggal fi sëriñ Abo ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gi ak donga yi ñun daal ñoo ngi nii Mbàkke yow it li tax li at mi duñ la ko wax yaa ñu ciy soññ dañoo xam ne da ngaa bëgg Cheikh Mouhamadoul Fadal comme niñ ko bëggee Mbàkke kon ñoo ngi lay ñaanal yàlla yàggal la fi te may leg wér ba naal yii nga xam ne moom nga am liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Fadal yëpp nga def ko ndax yow it ak taalibi dong la ñor ñoo ngi ñaan yàlla àggale la ba liñ ci neen lépp yàlla defal ñu ko ci barke Sëñ Fallu ay taw daal lañ yoo xam ne dañuy yëg Sëñ Fallu kenn du woo kenn bu jotee ñëpp foo romb ñu topp la ñoom ñëpp ngir wane ak seenu bëgg ak seenu cofeel ci Cheikh Mouhamadoul Fadal a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim barkib Sëriñ Touba sëriñ bi mu ne mbooloo mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokkum taalibe seen mbokkum julit nee na mi ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn di wax alhamdulillahi rabbil alamin ndegam bis bii daaw lan ñaanoon fekki ko déwén yàlla may nañu kon alhamdulillahi rabbil alamin ñu bokkum ñun ñëpp maase julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam sant Cheikh Ahmadou Bamba nuyoo bi nag yéen mi ngi ci jiital ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Mountakha di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi ci wér moom de jëmm la joo xam ne commissaire jawriñ booye boo nga jóg taxaw bañ a tayel bañ a sonn ànd ak moom rek liggéeyal Sëñ Touba nee na loolu mooy li ko ñor ki ne ko am kilifa gu doy noonu nag na ngay ñaan sa borom mii maye mu yàgg fi lool yàgg liggéeyal Sëriñ Touba ñu ànd ko moom ci liggéey bi moom daal ku ko xool xam ne mi ngi liggéeyal Serigne Touba liggéey boo xam ne ke ci àdduna bépp nee na moo ko yemalewul liggéey bi Sénégal rek waaye àdduna bépp la koy ak Europe ak Asie fépp nee na loxoom mi ngi fu nekk ngir liggéey Serigne Touba rek kon nag Mbàkke yàlla na fi yàgg ci wér nee na di ci teg sunu kilifa Serigne Abo moom Cheikh Mouhamadoul Fadal di tudd ci jawrinam Cheikh Mouhamadoul Bachir ak it tudd Cheikh Abdoul Fatah Mbacké mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi ak ne sëñ Xabbaan mii nga xam ne mi ngi ni teew ànd ak moom kattanu ñii ak nee na ak mbooleem njabootu Serigne Touba ci fallu gi nga xam ne Cheikh Oumy lim na leen lépp ak ñim limut nee na nag mi ngi nuyu ñëpp nag bàyyi ci njabootu Serigne Touba gépp nag bàyyiwul kenn ndax noo bokk Serigne Touba bokk di taalibe bokk lu nu bëgg kon kenn ku nekk fa nga nekk yàlla na nga am sutura rafet yàlla na fa Serigne Touba fekk la fa ak la nga bëgg tey jii ak ëllëg nee na kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a initié ak dox bii xalaat ko nee na jërë ngeen jëfati nee na jërëjëfandi nag moo ko déggee mooy loo xam ne àggut la àgg la ñuy wax jërëjëf nee na kon liggéey bii incha allah kanam la jëm ndax li ngeen ci jublu si seen weeru tedd wii muy Kazu Rajab mu bokk ci weer yi gën a màgg ci gën ci mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam waaw ñu yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci la rañaane woon
jaar baytil maqdis dem foo dem ca yonent bi dem ca yàlla fekk fa yonent yu tedd ya ñu warmaal ko teral ko màggal ko mu jóge fa yéege ba àgg ci sa borom ba mu demee ba sa borom may na ko fa may yoo xam ne kenn mënu koo lim waaye benn rek la cee wax muy julli juróom nga xam ne ku dib julli rek ca nga bokk muy loo xam ne boo ko defee sunu borom dana la may àjjana ëllëg ci guddi googu la wàcc sunu sëriñ bi nag Cheikh Modou Fadal ci guddi googu la feeñ am na ñu naan sax yam na joo xam ne sax daf daan wax moom ne yonent bi dañ ne lay nee na nit noonu nag nee na nit ñi dañ koy wax rek dañuy lay man ni cëpp jooju wax nee na ma nees na ko woon a waxee neneen lu gën a tegginoo moo di loolu moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koy sunu borom da koy yéege moo àgg ba fa moom Sëriñ Fadilu suñu borom jëlee ko foofu wàccee ko ci kaw suuf muy ngëneel moom Sëñ Fallu waaye ci rib jooju ñuy wax daal nee na jë mëtt a wax nag kenn ku ne xam na ne ngëneel mooy Sëñ Modou Fadilu kon nag bisam baa ngi ñëw nan ko màggal nan ko daan màggale rek jiital ci Sëñ Abo mi nga xam ne mooy Sëñ Fallu di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ndax moom day taxawu na njabootu Cheikh Modou Fadal gi bu baax na mag ñu baax magam yu baaxee daan taxawee Cheikh Modou Fadal Cheikh Moustapha Fadil ak Cheikh Modou Lamine taxawaay boobee rek moom la taxaw kon nag yàlla na ko fi yàgg ci wér ci barke waajuram Cheikh Modou Fadal nee na mi ngi leen di soññ nag di leen soññ rek di soññi bokkam di bon soññi bokki taalibe bi bàyyiwul kenn li sëñ Muntaxa bëgg ci dëkk bii nañ ko ci jàppale ci dëkk bii Touba gii sëñ Touba ko tànn yàlla tànnal ko ko muy dëkk bu sell bu kenn amul nun noo ko am li nit nag bu amee lu kenn amul ay waay loolu da ko war a fonk nañ ko suturaal di ko teral dëkk bii kenn waru fee fo wala nga defi caaxaan képp ku ko def da nga daje loo war ta dajale la dëkkub lislaam la dëkkub Sëñ Tuubaa la nañ wàññi pom yi ak caaxaan yi ca jaamu yàlla ndax loolu moo taxoon Sëñ Tuubaa sañ ci dëkk bi kon nag nee na mi ngi jég bokkul yëpp ñu dellu nag warmaal Sëriñ Tuubaa warmaal dëkkam bii warmaal waa këram yii ndax Sëñ Tuubaa kat sunu borom mi ko bind warmaal na ko yonent yëpp warmaal nañ ko wàllu yi yëpp warmaal nañ ko képp ko am cër ci sa borom warmaal nga Sëñ Tuubaa ndegam nag ñooñu nga xam ne ñoo ñu gën sax ñoo warmaal Sëñ Tuubaa ay waay ji kon ñun ñii nañ warmaal sëriñ bi ci dëkkam bii ci waa këram ñii ca bàyyi caaxaan suñu bëggee am ngërëm ëllëg ñu dox suñu diggante ak sëriñ bi ak taalibe rek la su baaxee lépp baax kon nañ fenk taalibe gi di ko doxal guddi ak bëccëg ñaan ci barke Xaadimal Mustafa képp koo xam ne taxaw nga fi rek sa aajo yàlla na faju mu ne màggal gii ak at mii alhamdulilahi rabil alamin dana neex lool léppay bari day benn bis ci bisu àdduna mu ne démb la wenn fan ci weeru tubaab ci at mu njëkk bi nee na tey la benn fan ci weeru rajab kon ñoom ñoo daje kon ñu xam ne at mii at mu neex lay doon incha allah jàmm ji dana bëri xéwal yi dana bëri lu ñu wér gi dana bëri muslaay yi dana bëri nee na doon nag da koo ñaan rek ci barkeb suñ sëriñ bii nga xam ne fii nu taxaw nii mbooloo jaar na fi ba tàyyi dugg ci biir ak seen njàqare ak seen i yëtte mu fajal leen ko kon nag ginnaaw taxaw nañ fii
ci gis gii jàkkaarlu jumaa ji lépp lu bëgg nañ ko ñaan rek te rafet njort ne loolee ñu ñaan yàlla tam du ko may kon nag jërë ngeen jëf nee na ñu ngi nuy seenu néga ni déwén nee na bu liggéey bu ngeen jógetee ji ñëw naam nu jiitu jàngal xuraan ña ca topp di sikkar ña ca topp di jëfee salaatu ala nabi ña ca topp di yëkkati xasaay bi nee na loolu ngeen di ko def baag si fii nee na déwén nag loolu leen sas bu ngeen ñëw nañ joxe noonu sëriñ bi nag ñu ngi gërëm service d'ordre bi nga xam ne ñoo encadré woon marché bi départ nit ñi ba fii te depuis bañ ko waxtaanee la ca commissaire waxoon nam ko noonu defee na ko ni ànd nañ ñi ba agsi kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw yal na leen sëñ Fallou gëstu boppam asalaamaaleykum kon fu waay nekk na tàllal sëñ bi ñaan saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96